mag ñu responsable xam luy politique xam luy état ñoo fi daje ndax donte dañ d'accordu ñoom gëmuñu leen ñun duñu nasaxal suñu charte réew duñu nasaxal république duñu nasaxal institution yi nga xam ne ci la ñu wéeru ngir tabax Sénégal loolu moo tax donte ñiñ fa dugal gëmuñu leen waaye gëm nañ ni institution boobu dafa war a nekk loolu moo tax ñu dem loolu moo tax et puis bëgguñu itam Sénégal suux ba nga xam ne ëllëg ak si biir li fi nekk dañ koy nërmeel ñun duñu def loolu moo tax ñu dem waaye nag du caagi nag dañu gëm ñañ fa teg waaye wan nañu àddina bi tey nit ñi ñu fa teg duñu ñoo xam ne nii mën nañoo wóolu duñu ñoo xam ne mën nañ am nañu kàddu léegi àdduna yëpp gisal na ko seen gis ànd nañ ko gisandoo kon boog loolu lañ ci bëggoon démontrer moo tax nag xeex bi day continuer ñu gën a wan Ablaye Wade ni ko ñun suñu démocratie bi moom la ñu am moom la ñuy aar moom la ñuy sàmm ba ëllëg bu neexee yàlla